asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القائل في آية في محكم تنزيله ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. أيها الإخوة المستمعين والمستمعات إلى قناة وإذاعة جميل تيفي، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعكم بالصحة والعافية أينما كنتم وحللتم إنه ولي ذلك والقادر عليه. إن شاء الله نواصل دروسنا في الصباح فيما يتعلق ببعض القصص التي قد نقتبس منها دروسا وعبرا نستفيد منها في حياتنا اليومية. mbokk bi ñuy seetaan dañuy déglu fii ci Jamil TV ñu ngi lay jox loxo di la nuyu di la sargal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom muy jàmmale yal ni yàlla boole dajale ñun ñépp ci jàmmoom ji loolu yàlla am na ko te mën na ko te lépp loo xamante ne mu ngi nekk ci ay xéewal wala ci ay leer wala ci ay wërsëg wala ci ay yokkute ci lépp loo xamante ne lu baax la ci journée bi yàlla nañ ci yàlla jox cër bu gën a rëy lépp luy sofaan ba yàlla nañ ci yàlla musal yàlla gën a dolli wér ak cawarte suñu cër yi ak suñu cër way jur yi te gën a yërëm ñi nga xamante ne nii ñoo jiitu ci soppe yi ak ci way jur yi ak ci am di jàmm yi ak ci mbokk yi. tey nag ñu bëgg a taxaw ci suñu waxtaan tey thème bi di yéene borom moo ci fanaan yéene borom moo ci fanaan di jëlee ci imam Ghazali mi ñuy nettali ci téeram boobu ñu naan Ihya Ulumuddin di wax nekkuñ naan Bakr ibn Abdullah al-Muzani dafa qaal kaana rajulun yadxulu ala ahadi al-muluk wa yaqifu qariban minhu wa yaqul axsin ila almuxsini bi ixsaani walmusii'u sa takfiihi masaawi'uhu. mu ne dafa am benn góor gu baax goo xamante ne nii da doon nekk ci wetu buur bi di taxaw ci chaque jour ci wetam am lu mu koy fàttali mooy di ne kuy rafetal nanga ko fay rafetalam mais koo xamante ne nii ku bon la bàyyee koog bonam boobu dina ko doy mais képp ku la defal njëkk rek na nga ko fay mais ku la def lu bon moom bàyyee koog mbonteef boobu loolu doy na ko pay. ba benn waay gis ko nu muy jégee buur bi waa ji iñaanee ko place boobu ba benn jour waa jooju ñëw ci buur bi ne ko waa ji de kii di taxaw sa wet nii dane yow de sa gémmiñ bi day xasaw sa gémmiñ xet gu bon moo ci génn. léegi buur bi ne ko nan lay xamee ne yow li ngay wax dëgg la mu ne benn jour da nga koy woo nga ne ko na la jege su lay jege da ngay gis day jël gémmiñam day jël loxoom teg ko ci gémmiñam ba nga xamante ne nii sa xetu gémmiñ bi du ko xeeñ. buur bi ne ko wax dégg naa li nga wax demal. waa ji bu mu benn jour waa ji ci wàllu boppam ku ñëw wax loolu kuy fexel waa ji ñëw ci waa ji mu doon fexel jox ko ñam joo xamante ne ni dafa am laaj yoo xamante ne day
gémmiñam day xasaw moom bu mu lekkee ba pare rek mu ne ko ah yow de buur bi sax mu ngi lay woo nee na nga gaawantu waa ji tamit gaawantu dem mais bu mu ñëwee dafa taxaw fa xaw a sori tuuti di wax ak buur bi ne ko nee di jege sil bu mu jegesee nag mu jël loxoom daal di ko teg ci gémmiñam pour bañ xeetu laaj bi nga xamante ne moo nekk ci gémmiñam xeeñ buur ba léegi nag buur bi ne kii nekkete ku ñëwoon di ma kalaameeg moom li mu doon wax dëgg la te buur bi chaque jour képp koo xamante da nga def lu garaw wala nga def ko lu ko neex lool amoon na benn soldaaram boo xamante ne ci moom la lay yónni day bind lettre boo xamante ne ci loxoom la koy bind te kooku xàmme na bind président mu bind ko ci loxoom di ko ci sant ne waa ji ma jox lettre bi su yegsee ci yow na ngeen ko rendi ba pare ngeen fees ko ba pare deram bi ngeen jël ko feesal ko dell ak cox ngeen yónni ma ko mu ne mu jël téere bi waa ji bindal ko lettre bi jox ko ko mu daal di war fasam di jubal ci ki nga xamante ne ni foofu lañ ko yabal ci yoon bi mu dajeeg waa ji ñëwoon di ko ràmbaaj ci buur bi waa ji ko doon wax buur bi kii nee na sa gémmiñ gi dafay xasaw moo tax soo ko ne na la jege wala muy jël loxoom di ko teg ci gémmiñam ci bakkanam pour rek sa xetu gémmiñ bañ ko xeeñ ba mu ko gisee rek mu yaakaar ne kii nii leetar buñ ko jox ab kado bu mag la ab kado bu rëy moo ci nekk buñ ko war a jox moom iñaane na ko sax loolu moo tax ku iñaan ndeysaan dafa yërëm lu rek mu ne ko yow lii sa leetar bi ni est-ce que doo ma ko may mu ne ko waaw mu jox ko gis nga ko baax moom dafa baax rek dafay tawee ba loo xamante sax xamu ko mu jox ko leetar bi mu ne man de dañ ne mën naa ko yóbbu feenee waaw waa ji jël leetar bi yóbbu bu mu yegsee soldaar ba ubbi leetar bi liir ne ko yow de buur dafa wax ne nañ la rendi ba pare fees da yónnee ko sa der mu fees dell ak nag cox mu ne ko wallahi du man su la neexee nga delluwaat laajaat buur mu ne man buur dama ko laajaat bépp leetar bu ma bind ci saa si laa koy def du ma amuma lu may delluwaat di ko laaj ndeysaan mu daal di jëfee ci moom li nga xamante ni moo nekk ci leetar bi ñu daal di ko rey moo tax ñu naan yéene néeg la borom a ci fanaan bu mu ko reyee def lu ko buur bi sant ba pare mu jël darba yónnee ko buur bi mu toogee ay fan gis ki nga xamante ne nii moom la bindaloon leetar bi ci wetu palais bi mu ñëwaat taxaw ci wetam naan ko ahsin al muhsin bi ihsaanihi wal musii'u sa takfiihi masaawi'uhu ku lay defal lu baax daal fay ko njëkk mais kuy def lu bon moom bàyyi ko lu bonam loolu dina ko doy mu ne ko waaw yow du yow laa bindaloon leetar bee ne pour nga dem palaasu nangam jox ko waa ji mu ne ko man de dama génn rek deseg diw mu ne ma naa ko may ma expliqué ko après mu jël ko dem mu ne ma laa ilaha buur bi daal di yéemu nettali ko li nga xamante ne mooy histoire bi ba pare nag buur bi daal di xam ne anna al makra sayyi axaaqa bi ahli pexe bu bon boobu waa ji doon fexeel waa ji dafa dellu ci moom mu gën a jegal ki nga xamante ne nii moo doon taxaw ci wetam di ko conseil di ko wax ne continuer li nga doon wax leçon bi ñu mun ci jàngatee lu bëri ñu mun ci jàngatee lu ci njëkk mooy pexe bu bon du dellu lu jut ci ko doon pexe ki nga xamante ne nii dafa taal ab safara pour lakk la ci wala pour ñaas la ci soo moy tuut moom moo ci njëkk lakk balaa nga cee lakk képp koo xamante ne encore mu ngi lay gasal ab kàmb pour nga rot ci soo moy tuut moom dina ñëw jour boo xamante ne moom moo ci daanu te du ko xam ndax yàlla mooy ki nga xamante ne day wëlbati mbir yi ci anam boo xamante ne nii bu yéeme la kon nag wala ahad fii ma'man bu kenn wóolu wa kullu insanin sa yashrabu min al kaasi allazi mala'aha nit ku nekk kaas sa kaas loo ko feesalee rek da nga xamante ne nii yaa koy naan su nekkee lu baax fa xayran lu nga am lu nga naan lu baax su nekkee lu bon nga naan lu bon te doy na ci mbugal ci ki nga xamante ne dafa soxor ndax
ku soxor lu nekk ci loxoom moom du ko gis lu nekk ci loxo nit ñi rek lay gis lu mu mënta am ci xéewal moom gisu ko moom lu nit ñi am rek lay gis ndax ay bëtam chaque jour day tegu ci loxo nit ñi mais du taxu tegu si li nga xamante ne ni moom la ko yàlla may moo tax waa ji ne wa kullu insanin yumkinu laka an turdiyahu illa alxasud nit ku nekk mën nga ko defal ba mu gërëm defal ko mbaax ba mu kontaan ba mu des koo xamante dafa iñaan ku iñaan loo ko defal lu baax lu ne day gën a mer ndax mbaax moomu boppam la ko yéene ndax yéene wu la ko su nekkee koo xamante ne dafa mer mun nga wax ak moom ba mu dal soo xamante ne su nekkee koo xamante dafa nay soo ko joxee dina kontaan su nekkee koo xamante ne ni encore dafa sensible soo xamee ni ngay jëflanteeg moom rek ñu ngi ko gañe mais wa amma alxasuud fala rida lahu illa bi zawali nicmati ali ank ndeysaan mais ku soxor amul lu koy kontaanloo loo dut xéewal bu nekk ci yow deñ te lu gën a bon ci ki nga xamante dafa soxor ajuwut ci ku mu soxoree de mais dafa aju ci borom bi subhaanahu wa taala ndax lii nga xamante ne ngay soxoree nit ñi yàlla leen ko jox yow dafa mel ni lu yàlla def moom ngay diingat moom nga àndut fa inna alladi aata gayrahu wa manaahu wallah ki nga xamante ne moo jox kii nii xañ keene yàlla kese la kon yow mi nga xamante dafa soxor soo demee bay def yi rek xamal la yow ci yàlla ngay kii walxasuudu fi qararati nafsihi yuridu an yaxuda ma fi aydi nnaas waaw ki nga xamante ne dafa soxor ci dëgg-dëgg mooy koo xamante ni lu nekk ci loxo nit ñi la bëgg a jël ndax moom day gis ne moom moo leen ko gën a yelloo kon lekk lii nekk ay mbir yoo xamante ne ni mbokk bi di la dénk sama bopp mooy ñu yéene nit ñi lu ñu am ku yàlla may daraja yéene ko daraja jooju mu am ci nga amaale ci mais soo ko yéene wut yenn saa yi nga perte ko mu perte ko te yenn saa yi kuy soxoree nit pour mu ñàkk dara da ngay gis yenn saa yi di nga ci sonn ba mu ñàkk ko mais da koy ñàkk ba pare yow nga ñàkkaale ko ndax doo ko am te nit ki ci boppam di nga ko ñàkk lu mu ñu waroon jëriñ doo di la ko jëriñ mu nekk loo xamante ni yenn saa yi nga gis ay mbokk yoo xamante ni benn intérêt àdduna mooy tax nga gis kenn ci ñoom soxoree keneen ki di dox ci moom guddeeg bëccëg lu nekk mu wax ci moom yàq ab deram ba mbokkam boobu perte loolu sans moom mu am ko mais da koy perte ku ko gën a suufee sax mooy moom loolu muy gën a mer mu nekk loo xamante ni ndeysaan ay leçon la yoo xamante ni koo xool sa bopp xool lu la jege tuuti da nga ci gis yu bëree bëri yoo xamante ni doy na la kéemtaan nga daal di delluwaat ci gëm yàlla ak ci doyloo lu mu la may ak yéene nit ñi moo xam am wala daraja wala pouvoir boo xamante ne yàlla may na ko nit ñi nga xamante ne ni yàlla mooy jox ku ko neex booy xañ ku ko neex mu nekk loo xamante ne ni ay ndénkaane la di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom may ñu dégg ak topp loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal wa axiru daawaana ila alhamdulillahi rabbil alamin ñu leen jox dig daje insha allah ci suba ci heure bi insha allah di ñaan yàlla mu may ñu jàmm ba ñu fekk ko jàmm mu ànd ak tal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa'in qaribin jiddan معكم في هذه الحلقة الطيبة المباركة وهي حلقة دروس الصباحية والسلام عليكم. هنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir sénégalais yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71